alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa man wala. bokk yi noo ngi leen di fàttali sunu bopp ragal yàlla mooy topp ndigal yàlla yi te bàyyi ay tereem. bu loolu jàllee noo ngi fàttali sunu bopp di leen fàttali yéen itam di fàttali bépp jullit bu nekk ci kaw suuf, bal di fàttali képp koo xam ne doomu aadama la ci ne moom day mbindeef la moo xam ne sunu borom yàlla am na yu bari yum ko jagleel. mbindeef la moo xam ne sunu borom yàlla subhanahu wa taala teral na ko lool teraanga joo xam ne fés na, bal man nañoo wax ne mbooleem bindaafoon yi nga xam ne ñi ngi ci kaw suuf daanaka amu ci kenn koo xam ne am na teraanga ju toll na ci doomu aadama am. benn doomu aadama sunu borom yàlla cosaanam yàlla ci loxoom la ko bind, muy sunu maam aadam. borom bi da ko bind ci loxol boppam, wëlbatiku defalu ko dara, mu sant malaaka ya nga xam ne dañoo dëkk ci di ko jaamu guddi ak di ko jaamu bëccëg, mu digal leen ñu war koo sujootal. loola teraanga féetewu ko kaw, ndax teraanga juñ defal sa maam yow doomu aadama, yow sët, teraanga joojee day mel ne yow lañ ko defal. ka gàntal ca biir ñi yàlla sa borom sant ndigal loolee di sujoot, borom bi daf koo alag, borom bi daf koo toroxal ba saa yoo xamee ne tudd nañ ko sax lañ cay teg moo yàlla na ko yàlla rëbb. te kooka toroxtaange ja nga xam ne am na ko mi ngi bàyyi ko ci gàntal gum gàntal lu ko sunu borom yàlla santoon ci sa maam. borom bi wax ci alxuraanul karim ne nit day daa ko bind ci anam goo xam ne gu rafet la, ci melo woo xam ne wu taaru la, jox ko ay cër yoo xam ne daf koy aajowoo fii ci àddina ci ay waru garam. bu dee liggéey day soxla cër yooyu nga xam ne moom la ko yàlla jox. ka ñëw ci moom ne ko daa bëgg nangam fekk ma ngi ca liggéeyukaay ba, bët ya nga xam ne moom la ko yàlla jox, nopp ya nga xam ne moom la ko yàlla jox, xel ma ko yàlla sa borom jox, ak loxo ya ko yàlla jox, ak tànk ya, lu ci nekk daf koy jëfandikoo ngir mën a am lu mu dunde. bu demee ba nga xam ne lekk doo nga ci des itam, am na ay cër yu ko yàlla sa borom jox yoo xam ne bee ca lay tibbe, bee ca lay sàqame, bee ca lay wanaasoo, bee ca lay yu dul jeex. sunu borom yàlla def doomu aadama muy koo xam ne mbindeef mi gën a kawe daanaka mën nañoo wax ne moom la, ndax xel mi mu yor, ruux gi nekk ci moom, ak ay may yu bëree bëri yoo xam ne borom bi daf ko koo jox fii ci àddina, di ko sant lenn rek mooy na ma jaamu moom doomu aadama moom yi nga xam ne loolu laa ko defal, te bu ma bokkaale ak kenn. na ma jaamu moom doomu aadama moom yi te bu ma jaawale ak menn mi ndéef. bokk ci yi nga xam ne yàlla da koo tere la doomu aadama mooy moom boppam luy suglu mooy kenn mënu koo def looloo xam ne bëggu. doomu aadama du mel ne rek aw xeer ci loxol ku mu neex nga xam ne fu la neex nga koy jëmale. déedéet, loo koy def loolu nekk rek day fekk mu doon lu ko neex. doomu aadama yàlla def ko muy koo xam ne ak nammeelam daf cay mën a soppaxli ko nu mu ko neex, fu ko neex mu jëm, fu ko neex itam mu bañ faa jëm. loolu borom bi daf ko koo defal moom doomu aadama, may ko muy koo xam ne bu gisee loo xam ne lu jaaduwul la da koy xam, waaye bu gisee loo xam ne daa jaadu itam daf koy xam. ngir teraanga ju rëy jooju borom bi sant ko lu bëree bari ci ay jikko: dëggu, am kóolute, amuk sàmm,
ngir lan doomu aadama mën a doon koo xam ne day yelloo bu baax a baax doon xalifa bi yàlla ngee ci lislaam am itam nuñ koy sànge mbalaan ya nan lay toll am itam nuñ koy jullee buñ noppee itam am nuñ koy suule pax yañ koy suule sax wala pax mañ koy suule sax lislaam da ko tànn ne nañ ko def muy laxd loolu lépp day dellu ci teraanga ji nga xam ne yàlla da ko defal doomu aadama noona itam borom bi tàggatal ko àddina bi lépp suñ borom yàlla ngi wax naa ni yàlla day moo leen bindal asamaan yi ak suuf yi moo leen wàcceel am ndox moo xam ne da cay saxal gàncax ngeen di ko dunde moo leen tàggatal gaal yi muy daw ci géej yi moo leen tàggatal guddi yi muy ñëw waaye di leen tàggatal ay bëccëg itam ngeen cay liggéey allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa anzala min alsamai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum wa saxara lakum alfulka li tajriya fi lbaxri bi amri wa saxara lakum alanhaar tàggatal leen ay dex wa saxara lakum alanhaara wa saxara lakum alleyla wannahaar guddi ak bëccëg borom bi subhanahu wa taala tàggatal leen ko bal yàlla jox leen loo xam ne sax ba mu leen koy jox boobu amu leen ay xel ba di ko ko laaj borom bi bokk ci lim tarale doomu aadama itam mooy def ko muy koo xam ne da koo togg jëf te jëf yooyu mu ko togg muy di ko julliloo di ko woorloo di ko ajloo makka di ko soraxeloo di ko wax loolu baax doomu aadama moo ciy jëriñu waaye du yàlla moo ciy jëriñu ndax moom moo ci amee àjjana ëllëg moo ci am dund goo xam ne guy wéy di neex lay doon goo xam ne du ca ànd ak wenn naqar mu bokk ci teraanga yi ko yàlla sa borom defal moom doomu aadama mooy sant ko mu dundal suuf si gis nga àddina bi ni mu tëddee nam meloon ca jamonoy maam ak ni mu mel ci suñ jamono jii jumtukaay yi nga xam ne yu yees la doomu aadama am ko man koo jëfandikoo doomu aadama fi mu àgg tey jii mën naa am maamaati maamam soo ko yeewoon mu dekki nga ne ko àddina fii la toll day jomme am na ñooñ buñ dekki waatoon dañuy jaaxle ci àddina bi ni mu tëdd nii ak ni mu mel tabax yeeg oto yeeg colika yeeg yu mel noonu loolu lépp ci ay teraanga la yoo xam ne suñu borom yàlla daf koo defal doomu aadama bokk ci yi mu ko defal mooy man koo bëgg moom yàlla ba di ko ko wax di wax ne ñi mel nangam man yàlla dama leen a bëgg ñi rafetal inna allaha yuhibbul muhsinin yàlla nee na ñi rafetal dama leen a bëgg yàlla nee na inna allaha yuhibbul muttaqin yàlla day ñi ragal yàlla daf leen a bëgg yàlla nee na inna allaha yuhibbul muqsitin ñi nga xam ne ñoo maanu dama leen a bëgg inna allaha yuhibbul mutawakkilin yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo wéeru ci seen borom dama leen a bëgg ngay dund fii ci kaw suuf sa borom mi nga xam ne moom asamaan yi moom suuf yi moom malaaka yi moom jinne yi di saxal ci alxuraan ne daf laa bëgg ngir taxawe ga ngay taxawe lam la sant doomu aadama bokk ci li ko yàlla sa borom defal mooy amul jafe-jafe ci xamlu yu bëree bëri da koo xam nii rek te xamul nan la ko xamee làkk wi nga xam ne moom la fekk baayam di ko làkk yaayam di ko làkk daf koy dégg te kenn du ko ko jàngal yu bëree bëri day xam nan la tudd te kenn du ko ko jàngal day xam ne lii garab gi sump la tudd lii garab gi mango la tudd lii garab gi déem la tudd yoo xam ne kenn du ko ko jàngal waaye yàllaa ko jàngaloon maamam démb wa allama aadama al asmaa kullaha bokk ci li ko yàlla sama borom may muy koo xam ne mi ngi fii ci kaw suuf waaye ku yàlla jege la ba yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama jaam ñi day su dee dañ may laaj na nga leen xamal ne ku leen jege laa gan tedd nga moo gën a rëy ngay dund fii ci kaw suuf te yàlla wax ne man day soriwuma la saa yoo ma wooyee ma wuyu la wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daan saa yoo xamee ne jaam ba nekk na ci ay xat-xat ba woo boroomam day yëg ne moom de ko am boroom la yonente yi xam guñ xamoon loolu tax na ku ci masaare nekk ci ay xat-xat moo xam yuusufa ca kaso ba la moo xam yunus la ca jën wa moo xam muusa la kum ci doon rek soo nekkee ci ay xat-xat da nga yëg ne am nga boroom nga daal di koy woo mu daal lay xettali fa saasa bokk ci teraanga yi yàlla defal doomu aadama mooy yónni ay yonent yoo xam ne duñu ay malaaka yu ñëw fii di wax ak nit ñi ndax kon nit ñi duñ leen ñeme te duñ mën a jaxasoo ak ñoom
qul law kaana fi l ardi malaikatun yamshuuna mutma'innin la nazzalna alayhim min as-samaa'i malakan rasula. yàlla nee na bu doon ne ay malaaka ñooy dund fii ci kaw suuf kon day su ma yónnee ay malaaka laay yónni, waaye gannaaw ay doomi aadama yi dund ci kaw suuf kon su ma leen di yónnee ab yonant muy ndaw loolee daa koy def mu nekk mbindeef mu mel ne ñoom. ab yonant di ñëw di wax ak yow naan la yàlla nee na te mboolem lam lay wax moom du ci jariñu njariñ loo xam day gën a rëy yow li nga ciy jariñu yére ciy maasay rek yem. yonante bi ci sallallahu alayhi wasallam buy julli na muy jariñoo ca julli ga yow itam boo dee julli noonu ngay jariñoo ci julli ga. su dee woor na muy jariñoo ca koor ga yow itam boo dee woor noonu ngay jariñoo ca koor googee. bokk ci teraanga ji nga xam ne yàlla daf ko defal doomu aadama mooy ngay wax muy dégg, nga xam ne du tëx di janloo ak lépp te ñaari gëtam yi day taxul mu rëy lool, waaye mën naa xool ba àgg asamaan. bu dee xool jëm ca kanam mën naa dem ba gis lu sori te day mel ne bët yi waroon naa gën a mën a rëy nii mu toll nii. waaye itam dégg gi itam kadalik noonu la mel, xool ba itam kadalika noonu la mel. borom bi bokk na ci ni mu tarale doomu aadama fii ci kaw suuf mooy ak maandu. waxut ne gannaaw kii daa bokk ci askan sàngam kat moo leen di gën ba fawwu, gannaaw kii kat ab Qurashi la moo ko yonente bee bokku askan kon kat kenn mënatu koo jot kon raw na leen ba àggal. waaye borom bi daa wax ci alquranul karim ne ni ma leen xeetalee def leen ay giir def leen ay xeet dama cay jublu rek ngeen xamante, waaye ki gën a tedd fi man mooy ki gën a ragal yàlla. inna akramakum inda allahi atqaakum, nga xam ne rawante gi du ci askan yi du ci waaso yi du ci giir yi du ci xeet yi, waaye rawante gi ci ragal yàlla dong la nekk. loolu ci ak maanu yàlla la bokk. yàlla itam ubbi buntu njëkkante jëm ci ngërëmam, njëkkante jëm ci ak njëggalam. saabiqu ila magfirati min rabbikum, saari'u ila magfirati min rabbikum, ñaata yoon la ko alxuraan waxe njëkkante leen. buñ naan njëkkante nag daa fekk nga mën a raw, ne bu fekkoon boo juddoo raw nañ la ba àggal kon luñ lay njëkkanteloo. buñ ne laa njëkkanteel sax da man raw nañ ma ba àggal di, waaye njëkkante ñu njëggalug yàlla, njëkkante ngërëmul yàlla doomu aadama yëpp dañ koo man, moo tax yàlla di leen ko sant. mu bokk ci li nga xam ne doomu aadama yàlla daf ko koo may fii ci àddina mooy mu mën a tiim loo xam ne waxi boroomam la di ko jàng, muy alquranul karim. nga xam ne yonente bi yàlla yónni ci yow ak li muy mën a wax ju rafet du moom moo wax alquran yàlla mi la bind mooy ki ko wax. nga man di ko tiim di wax loo xam ne boroom bi la bind a ko wax, nga man di ko setantal muy setal sag ruux di yéege sag ruux ci anam goo xam ne amut leneen lu mel noonee. bokk ci teraanga yooyee suñu borom yàlla defal ko doomu aadama muy am xel moo xam daanaka ci la yële fi àddina bi. jur gi amuñum xel, du xar du bëy du itam ak gëléem ak li muy rëy rëy ak gone mën na ko woo mat jële ko Murtani ba indi ko Sénégal du ko wax mukk ne ko taxawal déedéet du nga sax day ànd ak moom rek di tëlax rek fu mu ko jëmee mu jëm fa. te gën ko rëy loolu doomu aadama yéeg ci aw fas yor ak xiiram di dàq, yéeg ci kaw am mbaam yor ak xiiram di dàq, ngir lan am xel mu rëy moom yor. doomu aadama daanaka mën nga ne dara jaaxale ko fii ci kaw suuf, dara jaaxalu ko. mu jox ko xel moo xam ne yu bon yi ci la koy xàmmee, yu baax yi ci la koy xàmmee. xel moomu ci lay xalaate màggu yàlla subhanahu wa taala, moo xam màggaayu yàlla ga mu di ko xamee ci li yàlla bind mu wër ko muy am kéewam, muy kéew mi ko wër lépp, muy asamaan yeeg suuf yeeg géej yeeg dex yeeg lépp mu ci mën di xalaat bay dellu ci boromam bay sax ay ronkoñam di génn. bokk na ci li yàlla sa borom terale doomu aadama mooy jàngal ko naka lay tuube su demee ba def njuumte, su ko seytaane ma ne ba mu dugg ci njuumte yàlla du ne ko yàqule nga de jeex na. waaye yàlla mooy ñëw sako ay waat yoo xam ne su ko jëfandikoo day mën a am njéggalug yàlla. fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawwabu rahim. borom bi subhanahu wa taala may doomu aadama ay àq, may ko àqi dund nga xam ne kenn sañu koo xañ ak dundam. ku ko rey sax moom doomu aadama rawat na mu di jullit, borom bi nee na rëbb naa la, mere naa la te da nga dugg jahannam. borom bi subhanahu wa taala terale ko moom doomu aadama muy dund ci ay kër di sol ay yére yu rafet. te yeneen mala yi day yee nga dëkk ca garab ya, yee nga dëkk ca kan ya, yee dëkk ca pax ya, yee dëkk ca xunti ya,
tey ay mindeefa ay mindaafoon lañ ñoom. lan moo tax ñoom amuñu xelu mën a tabax ay kër bal lan mooy xelum amuñu mën a defar luñ mën a sol. yow doomu aadama yàlla ndeysaan ni mu la bindee nga civilisé lool xay lool di mën a sol yére yoo xam ne da lay wóor na li ay yére yu dëppook yow la léeg-léeg sax nga romb sa taar bi la yàlla mooñe jàll ca li nga xam ne rafetaay bi la yàlla bindee nga romb ko jàll ci taar léeg-léeg nga sol sax ay weer léeg-léeg sax nga sol ab montre léeg-léeg sax nga sol ay dàll yoo xam ne lépp rek taar bi ngir mu mën a génn la. alxuraan nee na yaa bani aadam qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riisha wa libaasu taqwa dalika xayr. ca yéen doomi aadama yi man yàlla day wàcceel naa leen loo xam ne man ngeen ca liggéey ak col libaas ci xeeti yére yépp nag. te dëkk boo dem daanaka ak xeet yoo dem am nañ seen colug bopp goo xam ne da ngay xam ne lii yàlla leen ko yënkeewal. boo demee gànnaar ak nañuy solo nga dem Soudan ak nañuy solo nga dem Arabie Saoudite ak nañuy solo nga dem Amérique ak nañuy solo nga ñëw Sénégal ak nañuy solo. noonu ci wàllu lekk yi borom bi may leen xelum mën a liggéey ci lenn ñu mën caa liggéey yu bëree bëri yu bokkut. ceeb bi ñu mën caa liggéey loo xam ne nii lay mel suba lii lay mel bu guddee nii lay mel dugub ji ñu mën caa defar loo xam ne ab laax lay tudd léeg-léeg mu tudd léeg-léeg mu tudd lële. lii lépp yàlla sa borom daf leen ko defal ñoom doomu aadama yi wax ko ci alquranul karim wax ne man yàlla day teral naa doomu aadama ca dëgg la wala xad karramna bani aadam. doomu aadama day may naa ko muy dugg ci géej gi may ko muy dugg ci jéeri ji te mboolem lu mu fekk ci géej gi lu mu soxla mën na koo jariñoo. uhilla lakum saydul bahri wa taamuhu mataan lakum wa li sayyaara. mu am ay bato yu mag yoo xam daanaka xaw naa ëpp ay kër yu dul jeex doomu aadama mën a nekk ca biir te bata bu du ànd ak moom suux. te boo jëlee aw xeer teg ci géej gi mu jàll nga jël ëpp so teg ci géej gi mu jàll nga jël loo xam ne doomu aadamaa ko liggéey. day mel na sax doomu aadama wëtu woon am xelum naan day liggéey lu toll ne bato te moom xam na ne aw xeer mën te géej gi mënu koo téye ab puso géej gi mënu koo téye waaye ci yënkeewal gu ko yàlla yënkeewal allahu alladi saxara lakumul bahra jooju tax na mu liggéey lu toll noonu nga xam ne conteneur yu bëree bëri mënta jaar ci avion yi waaye mi ngi jaar ci bato yi di ñëw. lii lépp nag doomu aadama mi ngi koy dund léegi-léegi yàlla sotti am ndox mu bari lool. xam nga génn xéewal bu gën a rëy yàllay sotti am ndox yow doomu aadama nga tëdd fa nga tëdd yàllay sotti rek di sotti ba suuf sépp maase tooy xip suuf sépp laa wax maase tooy xip ci ndox moo xam ne yàllaa la ko sottil yemut ci sotti ga waaye mu génn ci ak gàncax yoo xam ne dañoo wuute lool. alam tara anna allaha anzala min as-samaa'i maa fa axrajna bihi thamaratin muxtalifan alwanuha lee di bisaab lee di sëb lee di gerte lee di ñemme lu ci nekk rek yàlla ba mu la koy jox sax ak na nga ko joxe bokkut yow bi nga koy ji doomu gerte bi amutoon kubéer waaye bi mu la koy delloo da ko wutal kubéer. noonu itam ba nga koy jox mboq ma wutaloo ko fenn foo ko def waaye ba mu la koy joxaat joxulu ko sax ci suuf gi nga koy joxe waaye da koy yëkkati ba ci kaw mu wutal ko ay mbuus yoo xam ne si kenn mënu koo lijjanti fii ba mën koo am ci kaw suuf. loolu lañ si jublu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun man yàlla day bi nu ma nit ak jinne lu may rek ñu jaamu ma jaamu gi ànd ak wéetal wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. yàlla amul ndend muñ koy booleel yàlla amul am mappandoo yàlla amul kenn koo xam ne mel na na mu mel kenn melut na mel ci jëmmam kenn melut na mel ci ay jëfam kenn melut na mel ci ay turam ak melokaanam laysa kamithlihi shay. yàlla nu yàlla sa borom dimbale ñu gis teraanga jooju yàlla nu yàlla dimbale ñuy gis teraanga jooji yàlla nu yàlla dimbale waxtu nekk suñu xol yi di yëg suñu borom yàlla subhanahu wa taala loolu lu yomb yàlla la qumu ila salatikum rahimakumullah.